lui ba wéri ki nga history yene do kené du yo benti wala yene mum diyen bi am benti ko ba bu dia benti lo te ñu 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 rané ci wax jël metti ri ku yé ga go té na proj le d'abord pendant trial o ko jël ko ci jox bi wa trial o way do do ko na yu tim akeli ko bay o pay da bu ko ni ko ko ke ji tim ti woni to mata rek ti kan ya wo bi yo prantum tu yo ko bo bay e yin ineran bador winter wi ba gloer bolera ni bisla in germania tan kin ko madi.